Amis internautes de Ndayan Prod, c'est un plaisir de se retrouver avec une autre actrice de la série Génération 2000. Donc Aïda, Aïda nuyu na la mo baye la nga nuyo internaute ñi sétan. Wa ma ngi nuyu ñepp nuyu wa Génération 2000. Ma ngi nuyu tamit sama wa famille du nuyu ñi nga xamanteni tamit dañuy tok duñu sétan tout temps. Ñom ñepp ma ngi leen nuyu bayuma kenn. Merci beaucoup Aïda. Donc Aïda ñun bëggoon nañu xam lan mo la duggal ci film cinéma. Mama dafa nek lo xam dama ko yag bëgg mo yag révélé sama aduna depp bama nekké xalé ba légui man dama ko bëgg daal man mo franchement dama bëgg cinéma bon légui rôle bi nga joué génération 2000 bëggu nañ nga wax ci tout rek expliquer ñu wa rôle mo joué ci génération 2000 ah du contant rek parce que li tax ma gëna contant parce que damaay dugg ci commentaire di xolé man mi limay joué gaay ñu ci commentaire kon yaakaar na né dina contant ba parce que ñu yaakaar na lo lañ ci soxla commentaire gaay du commentaire lo lañ ci soxla kon tamit di contane bu baax baax sax waaw am so legui da nga tek fofu sa baram nga xol écran bi ñu dem sétane ben séquence bo xamné peut-être ñu ko doon waxtané ci réseaux sociaux yi commentaire yi bari nañ ci ñëwaat ci waxtan bi Assalamualaikum. Assalam. Sabah. Sabah sister. Thank you. Esu bana. Hai nere gobe. Sabah ya su jam. Sabah. Dengan Regis. Jamun. Esu jam apa? Kuto. Kuma itu? Ba. Di sini. Kuma di sekarang bu. David mau bay ur bu muni yang kami tadi kau sez. Mendoa lah kuto tadi kau sez. Kamu yang lunch. Ur mau fili yang bukit di sez. Kamu cinta mau lo. Kamu kan nangode. Mooy deuxième fois mo fi nga bëgg ma testé loolu mako nang yow saara la ka bajjer bi nga nekk ci dëkk bi ci réseaux sociaux yow mbéd mu na rom ngay pointer gel loolu nga koy def loolu mo fi ñëw nga bëgg ma té ci ko sées loolu pour lan la dama lay la loolu pour lan la nga may té ci ko sées yow fa na do go ba may boy tabi sa passe bordel boy ki hay voisin ñu ngi tek souffle de bureau bi lan ba xam fers loolu dara bay non way mu démé non bien t'inquiète fais ce que tu dis te le musique là OK bonne puissance là c'est là OK c'est quoi moi ne veux pas te ci kaw ces men ya yam mo yalla no ko la dougo sister Aïda n'est-ce pas non pas wahé amou ne mon nom bëgg ci len ko say digen mo bandé digen bo am fil digen mo posé D'accord Aïda ñun ñoko sétane lo séquence ba ngok ñu gis la yak David nga fekk ko ci nga xamné moy kërëm attaquer ko man nané agresser ko vulgairement ci say mots ci say propos mu reposte gis bopam ba li fay xew xew fa donc séquence bi dama bëggoon nañ xam nan nga ko dundé ak sa entourage sa famille parce que vidéo gis nañ ni bari na commentaire Je vais vous donner un épisode pour moi. Franchement, mettez vous trop ça. Parce que je suis venu en France. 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 Man dama ko wara maîtriser def ko mu bax ba xamni yeen da ngay ni content parce que yakana lolou lañ ci soxla ñun ñëpp amna solo rôle buñ la jox la nga ko doon véhiculer diko jallalé donc ñu bëggoon xam lan mo la gëna marquer ci li nga xamne moy génération 2000 wa génération 2000 ñun ñëpp dañoo jël suñu bop def ñëpp ñu nekk bénn ndax lima gëna neex tamit ci génération 2000 ñom buñ la gisul yakana ñëpp nekk moy jël téléphone wo la lañ la ci lo nek ba yaang ci jamm lo rek dafa neex lo rek mom dafa neex ci xol han lo man dama ci contane bu baakha baakha baax bokk nañ nday ak bay ñun ñepp ben lañ ma mbolo buñ bo mo ci gëna neex am ma solo ñu bëggoon nañu xam légui succès bi noko dundé parce que gis nañ ne tamit génération 2000 nam jam nga ci ben wala 4 séquences yo xam mom lañ ci gis mais dang ci def ben bu la marqué donc ñi diko copier wa diko def ay sati ñi diko partager facebook ñu bari di ci commentaire succès bobu noko dundé parce que Aïda bobu won ak bi bokul parce que ni la gis écran yi légui noko dundé wa lool la di sante yalla tamit
di sante yalla bu baax segam bëgg na ko tay ba yalla def ma yexi fi kon duñ def loolu di sante yalla bu baax wa damay dox sa parfa xalé nan ki mo bokku ci generation 2 affaire yi lepp dama ci contente bu baax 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 di ñaan yalla affaire bi yok jëm ci kaw ci kanam rek donc ay dañu bëggone xam lan nga ñuy paresse li nga xamne moy saison 2 bi parce que gis nañu ñen lancer très rapidement c'est une saison 1 dafa jox ñen lancer saison 2 bi té ma ngi face wëru bay ñina ay daf ci wara am famille daf ci wara am jëkkeur am dom don une femme exemplaire malgré le passé est-ce que yow jappone sa passé bo war na la mëna rattraper surtout David dafa defone ki yow ay vidéo denc ko lolou mo ci mëna dék décor ci dé wa lolou mom dëgg la ndax saison 2 inshallah yakarna dañu ñëw ak doolé ndax ñun dañu am doolé lolou mom gaay ngi koy commentaire lolou mom fim tolni mom ci kaw ci kanam rek wa saison 2 bi comme nima ko waxé rek nama gaay xaar mu ñew ak doole jeu flu graw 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 metti sax da fi jeu parce que man ak David xam nga yaakaar na du yomb parce que bayeeguma tay suma deñu dama gérer sama njabot tam yaakaar leen di ñew parce que daf ma nek di ma piéger yor lo nga xamanteni ci man no affaire bu graw sax lay doon après non pa ken tar soit bi dina jël tourner bo xamné ni sétam fogawuñ ko won yi affaire bu graw da ngay gis ñi yéme sax parce que après du yomb légi ñun bëggoon nañu waxtaan ci li nga xamne moy mot de l'enfer ay dé amon nañ bëkté dal ak yow ñu baye la nga remercier say nit say fans yi lay sétane ak sa wa kër tu remercier sama yaay sama papa ak sama mam kenn du mom ci man parce que suma démb est fi tam yalla ko mom motax parce que bama nekké xalé ba légui mu ngi ci man mu ngi ci mom bu téema yar ma ba tay ma tollu ni ba yalla def li lepp du nuyu tamit sama yenen mami ndax machallah dama am ay mam mom ay nuyu sama mam fayjang du nuyu mère gënse du nuyu ndeysé du nuyu anta ñu ci dess nak mënu ma lim parce que suma limé tamit damay joom légui bolé na ci ñëpp da ma ngi nuyu ñëpp bayima kenn sama wa kër sama wa famille sama nijaay né France wa Italie bayima kenn dal képp ko xam ya ngi dess pas dima suivre rek japp né inshallah dina gis bu graw néna bu kenn tabé inshallah amna solo donc ay dañu amone mbekté dalal la bokk ak yow waxtan ci li nga xamne moy vie de l'actrice xamna dañu joxante rendez-vous très prochainement ci li nga xamne moy saison 2 bi comme ni nga waxé ñu ci wacc surprise yu mag donc di contane ci yow di la jajeufal joxante rendez-vous très prochainement ci saison 2 bi merci beaucoup.